su'ila hakimun ani taharati dafa am benn hakim boo xam ne ko laaj lan moo di ak laab mu ne na nga raxas sa xol njëkk ngay raxas sa yaram na nga raxas sa làmmiñ njëkk ngay raxas sa ñaari loxo na nga rafet njortu ci nit ñi nee na isaa kaana ladayka aynaani fa limaa saa taraa naasa bi usnayka mooy su fekkee da nga am ñaari bët lu tax nga bëgg a gis nit ñi ci say nopp dégg naa rek bëri na kër yu tas bëri na mbokk gu yàqu su dégg naa rek moo ko tas amila naasa bi ma tara minhum wa laysa bi ma tasma anhum na nga jëflante ak nit ñi li ngay gis waaye bul jëflante ak ñoom ci li ngay dégg wallaahi dégg gi sëñ bi li muy yàq kenn xamul lu mu toll mooy nit ki ni ñu ko waxee rek del gisal sa bopp wala nga déggal sa bopp dëgg la mu ko fal nopp da fal bët te foli nopp waaw na ko suñu laat waxee wax waaw loolu mooy li sëñ bi waxoon rek wal xaasidu suuf yi man suuf yi xal bu anit ak taari mu ko waxee ab suufiyanke moom mooy koo xam ne xolam dafa set wecc ci ay nëx-nëx maanaam dafa am laabu xol daal xam nga laabu xol moom mooy jiitu laabu yaram te yaram lu mu laab te laabu xol da ko ëpp solo moo tax li ñuy jéggale ci ñàkk laabu yaram bi ñu ko jéggale ci ñàkk laabu xol moo tax yàlla da ngay gis ne ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon tagg ñooñu nga xam ne dañuy laab ci xol ba noppi inna allaha yuhibbu tawwaabiina mooy ñi nga xam ne dañuy raxas seen xol di ko laabal ba noppi nag doog a ñëw ci inna allaha yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbul mutatahhiriina doog a ñëw nag ci ay njàpp ak ay kii nii même boo demee ci alxuraan sax li yàlla wax ne kenn du ko laal lu dul ñu laab ñi laab ga ci jiitu mooy laabu xol waaw moo tax yeneen laab yi bu ci nit amee ngànt danañ ko may kenn ku nekk rek ak ngànt ya ngay am ak nan la cay maye ci pour nga laal alxuraan waaw da nga gis ne laabu xol bi moom bu amul pour nga jëriñu ci alxuraan dafay xaw a jafe